السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko ñu dellu si waat ak yéen jataayu weeru koor di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen di gën a soññ rek mbokk yi xam ni weer wi li ci des bariwul te loolu day confirmer di firndeel la yàlla waxoon ni ayyaama maadudaat ay fan yu limu la rek ñu daal ci pare. kon nag fexeel yow nit ki yow jaamu yàlla bi ba weer wi buy génn nga bokk ci ñi nga xamante ni mooy minal maqbulin moo ñu yàlla nangul te yàlla ñi muy nangul mooy ñu ragal yàlla innama yataqabbalu llahu minal muttaqin looloo tax yàlla ñi muy nangul mooy ñu ragal yàlla te weer bi li tax ñu farataal ko mooy ñu mën cee jëlee ragal yàlla te buñ ci jëlee ragal yàlla yàlla nangul ñu te yàlla bu ñu nangulee wax dëgg yàlla comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee guddi gu nekk ci weer bi yàlla dina ci goreel ay jaam kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi muy goreel te waxoon nañ ni buñ la goreelee ci safara goreelee ci safara maam yàlla dafa am ñu muy goreel ci jaamam ci safara te ku ñu goreel ci safara mooy dootoo tàbbi safara loolu mooy goreel loolu lay teg al itqu minan naar kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax bu ko defee tey tomb bi ñu indi mu aju ci wàll li nga xamante ni mooy tukki ci biir weeru koor xam ngeen yàlla dafa ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar mooy képp koo xamante ni da nga nekk ci biir weeru koor nga tukki kooku may nañ ko ak yombal bu ko yàlla subhaanahu defal ñu ko tuddee ruxsa ak yombal ko yàlla defal mu daal di bañ a woor waaye bu demee ba dellu si ba jóge ci tukki bi te fekk weer wi jeex mu daal di fay li nga xamante ne mooy fan yooyu mu amee woon bor ci koor gi. léegi nag xadis bi ñu dugal boo xam dañ ci def ay faram fàcce yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni hiya ruxsatun min allah maam ki nga xamante moo nekk ci tukki yàlla daf ko defal ak yombal ba nga xamante ni bu ko neexee du woor yonent mu ni faman axada biha fa ahsan ku jël yombal googu nag yàlla yu defal la nee na loolu def nga lu rafet waaye ku bëgg a woor tamit wax dëgg yàlla nee na amul benn gravité wa man ahabba an yasum fala junaaha alayhi. xadis bi buñ ko bëggee def ay faram-fàcce boroo xam dañ ko séddale ci ñett mooy ki nga xamante ne mooy aji woor gi ci biir weeru koor maam xaalu saim fi ramadan wala xaalu musafir fi ramadan ki nga xamante ni mooy aji tukki gi ci biir weeru koor kooku boroo xam ni ay xaaj lañ ko séddalee bi ci njëkk mooy ki nga xamante ni dafa tukki boo xamante ni ak coono gu metti lay jàngoonteel kooku bokkul ci mbaax muy woor loolu yonent bi alayhi salatu wasalaam daf ci addu mu ni laysa min al birri as-sawmu fi safar wala as-siyaamu fi safar bokkul ci mbaax nit ki di woor ci tukki ndax loolu dañ ko boyal déedéet boyaluñ ko mais xadis boobu dafa am sababul wurud lu ko taxoon a rot mooy benn waaye boo xamante ni dafa wooroon ànd ceeg nekk ci tukki ànd ceeg coono gu metti ba loolu yóbbee ko mu daanu ci li nga xamante mooy koor googu am daanu li nga xamante mooy ku xëm kon ku xëm ndax coono gu metti yi nga xamante ni wax dëgg yàlla doon na ko jàngonteeg ak li nga xamante mooy koor googu ci tukki bi nekkoon rawatina jamono njëkk ji nga xamante ne day tàng ak déplacement nekkoon lu yomb te loolu ba tey ji day am ñoo xamante ne bu ñu wooree wax dëgg yàlla nekk ci tukki même bu fekkee oto la ñuy jël sax yenn saa yi ñu jàngonteeg li nga xamante ne mooy ay tolof yu méttee métti kon ki nga xamante ni ci situation bu la nekk maam aji woor gi nga xamante ni da ciy ci tukki aji woor gi nga xam dafa nekk ci tukki di ci jëlee li nga xamante ne mooy coono bu metti la mashaqa kon kooku wax dëgg yàlla bokkul ci mbaax muy woor naam kooku dañ naan ko dogal loolu dañuy déggee ci waxu yonent bi ne laysa min al birri as-sawmu fi safar bokkul ci mbaax ci njubu yonent bi ci njubu lislaam ngay woor ci tukki kon kaa bi lañ ci nam mooy koo xamante ni koor ga da ciy jëlee li nga xamante ni mooy ay tolof yu metti bu fekkee dafa woor ba pare nekk ci tukki ñaareelu kaa bi mooy ki nga xamante ni woor na waaye du ci jëlee ay tolof yu metti ba yegg ci kaabu njëkk bi donc mën na ci jëlee ay tolof yoo xamante ni yu muy jàngontee la mais yu digg doomu la par exemple dina xaw a am tuuti coono kooku tamit dañ naan bu fekkee ni mën na dog moom mooy li nga xamante ni tamit mooy li gën naam mën na dog bu wooree tamit dara nekku ci naam waaye bu dogee tamit mooy li gën ndax coono boobu nga xamante ni mi ngi koy jàngonteel ci li nga xamante mooy tukki boobu donte sax coono bu woyof la mën na ko supporter waaye nag day fàttaliku ni li yonent wax ruxsatun min allah ak yombal gu la yàlla defal la kon
kon nag ku ko jël def nga lu rafet te yonent bi ne inna allah yuhibbu an tu'ta ruxasu yàlla dafa bëgg bu defee ak yombal nit ki jël ko comme ni nga xamante ne noonu la bëggeewul noonu la bañee nit ki di def li nga xamante ne mooy safaan wi mooy yàlla kon yàlla dafa bëgg bu joxee jaam bi ruxsa mu daal koy jël moo tax ku nekk ci ab tukki ñaareelu kaa bi nga xamante ni am nga ci coono mais coono boo mën a supporter la bu woyof la kooku dañ naan la gën mooy nga dog te boo wooree nag incha allah dara nekku ci ñetteelu kaa bi nag mooy ki nga xamante ni wax dëgg yàlla jàngoowut ak coono boobu yëpp jàngoowut ak coono boobu yëpp par exemple day kuy tukki ci avion dem dem ci ay dëkk boo xamante ni daanaka ñaari dëkk yi distance bi ay 1 heure de temps la wala sax 30 minutes par exemple kooku daanaka wax dëgg yàlla koor goo amu ci benn coono waaw amu ci benn coono waaye nag lu dagan la tamit ci moom ba tey kon tukki rek lañ wax lu dagan la ci moom ba tey wax dëgg yàlla mu daal dog naam lu dagan la ci moom waaye foofu tam yenn boo xam ne dañuy wax la gën mooy mu woor bu fekkee ni wax dëgg yàlla amul benn coono parce que loolu abra li zimma mooy li gën a mucc ayib ngir nit ki wax dëgg yàlla jaanam daal di wàcc comme niñ koy waxee kon dafa nekk loo xamante ni farata la te yaa ngi ci biir weer bi nga xamante ne mën nga koo joxe wax dëgg yàlla même fekkee da nga nekk ci tukki waaye nag benn coono fekku la ci lu mel ni kuy tukki ci avion distance boo xam bu gàtt la boo xam dañuy wax ni la gën mooy li nga xamante mooy nga woor waaye ànd ak loolu lépp nag boo dogee dara nekku ci ndax yow yaay li nga xamante fa maam foofu mu xayyar nga dañ la tànnaloo rek nga xool li nga xamante ni moom moo gën a dëppoo li nga xamante ni yow moom nga gis naam kon yii la ko borom xam séddalee ci li nga xamante ni mooy aji woor gi benn woor dafa am foo xamante ne day nekk loo xamante ne nekk bokkul ci mbaax am day war nga dog mooy bu fekkee ni coono ba nga ciy jëlee ak mashaqa bi dafa tar lool ba mën laa alak wala mu daal di am jeexit li nga xam mooy sa wér gi yaram comme ni ko yonte waxoon ci waaji laysa minal birri as-sawmu fi safar ñaareelu kaa mooy koo xamante ne am na coono mais coono bi mën na koo supporter kooku dañ naan ko la gën mooy nga dog boo wooree dara nekku ci ñetteelu kaa bi mooy ki nga xamante ni wax dëgg yàlla amu ci benn jafe-jafe dafa nekk ci tukki noonu rek kooku boo xam dañuy wax la gën moom mooy mu daal di woor ànd ak loolu masaayil yu mel nii boo xam dañ ciy wuute kenn ko ñu koy nattable mais amaana tuxalal nañ la li gën a diggu doomu ci waxu borom xam-xam yi yàlla nañu yàlla nangul leen wallahu aalam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko kon aaya bi nga xamante ni moom la Cheikh Moustapha dugal ñun di ci ay leeral yu tënku rek comme ni mu ko waxee daanaka weer bi weer la boo xamante nit ki war na ci góorgóorlu ci jàng alquran waaye tamit di ko setantal ndax weer la boo xamante ni asalafu saalih bu masaan ñëw dañuy jublu ci li nga xamante ni mooy alquran karim comme nañ ko daan defee ci weer yëpp waaye dañ ciy gën a farlu gën koo jox li nga xamante ni mooy yitte ci jàng ko ak ci jëfe ko ak ci settantal ko ndax quran yooyu yëpp taxawaayoo lañ ci war a am mooy di ko jàng ndax jàng gi jaamu yàlla la man qara xarfan min kitaabillah falahu xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha la aqul alif lam mim xarf walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf kon alquran nga jàng benn xaraf nag buñ ko waxee comme ni ko yonente bi sallam leeralee mooy nekkul alif lam mim mais liñ ci ne mooy xaraf alphabétique bi maam boo ne alhamdulillahi rabbil alamin ñaata xaraf nga am bari na lool waaw kon loolu lañ ne mu ci xaraf kon la shakka ni loolu xéewal gi ci nekk ak yiw gi ci nekk yàlla dong ko xam moo tax ki jàng baqara ba naas kooku lim am ci ay tuyaaba ëpp na ay million di wéy ay million bu fekkee sellal na te jàng ga yàlla dong nga tax ndax alquranul karim bokkut ak beneen wax mooy wax ji gën a tedd ci wax ci mooy waxu borom bi subhanahu wa taala alquranul karim waxu yàlla di wax ji gën a tedd ci wax di téere bi gën a tedd ci téere yi xamante ne mooy téere bi mujj yonent bi ko indi moo mujj képp ko woote woo ginnaawam yonent yéefar nga kon loolu mooy alquranul karim téere bu sell boobu di waxi borom bi subhanahu wa taala nga xamante ne jàng gi jaamu yàlla la moo xam nga xam li muy tekki moo xam xamoo li muy tekki loolu faaw ñu préciser ci bu baax a baax alquran jàng gi jaamu yàlla la moo xam nga xam li muy tekki moo xam xamoo li muy tekki dañ la ciy bindal tuyaaba amul beneen téere bu am particularité boobu loolu lu nit ñu war a xam la tey ñu bëri ndeysaan am ci koor gi sax da ngay gis ñu ubbi ay yeneen mbir di ko jàng moo xam xasida lañ koy tuddee moo xam luñ ko mën tuddee
te pourtant jàpp nañu loolu ñuy jàng dañ ci am tuyaaba mais déet kan moo leen ko wax maam yooyu ngay jàng te alquran karim même bu fekkee xadisu yonent bi alayhi salatu wasalaam la kan moo la wax maam indil ñu ndes lay qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin bu fekkee yéen li ngeen di woote wa dëggal indi leen seen lay kan moo ni li nga xamante ne mooy jàng lu dul alquran karim maam jëmm jàngi dañ ci am tuyaaba loolu kenn wax ko kenn mënu koo layal parce que boo defee da ngay am tuyaaba ak boo defee doo am tuyaaba loolu sharia moom moo ci addu moo tax alquran karim mutaabadun bi tilawati jàng gi rek jaamu yàlla la kon dara yemut ak moom kon ku xamul tey mooy jël alquran ni ko ñukku fële saa yu xëyee nga xamante ne yeneen lay jàng yoo xamante ne amu ci ndigal ci yàlla amu ci ndigal ci yonent bi alayhi salaam loolu nag wax dëgg yàlla lu jër a tiit la parce que mooy aamilatun naasiba da ngay yàq sa temps di jàng yoo xamante ne duñ la ci bindal tuyaaba bu fekkee téere xam-xam yi wax dëgg yàlla la tax nga koy jàng mooy xam la ca nekk ak la muy firi ngir nga jëfe ko loolu mooy cosaan amaa di ko jàng ni ne ngir jaamu ko yàlla xëy di ci jàng lu bëree bari amul benn njariñ kenn du la ci fay naam kon alquran mooy mutaabadun bi tilawati jàng gi des koy jaamoo yàlla moo tax bu ñu julli moom la ñuy tere xanaa gisoo xadiisul qudsi bi nga xamante ne waxu yàlla la xadiisul qudsi kenn du ko jàng ci biir julli waaw parce que kenn du ko jaamoo yàlla ci wàllu jàng gi li tax ñu koy jàng ahadis yonent bi mooy xam maanaa yi ngir jëfe ko faaw ñu jàng suñu diine xam ko bàyyi caaxaan gi ndeysaan da ngay romb koo xamante ne ndeysaan si Sénégal mu toog xëy suba teel ba ngoon di jàng loo xamante ne yeneen mbir la du alquran karim jàpp da ci am tuyaaba wallahi day nax boppam kon alquranu karim mutaabadun bi tilawati moo tax ñu koy jàng ci biir julli moo tax yow mi koy jàng nga xam li muy tekkee nga ñàkk xam li ñuy tekk dañ la ci bindal tuyaaba boo xamee la muy tekki nag la shakka ni loolu beneen daraja bu gën a kawe la mooy tadabbur afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha moo ndax nit ñi duñu settantal alquran karim wala seen xol dañ koo kaste afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilafan kathiran moo ndax nit ñi duñu settantal alquran ndax bu fekkoon dafa bàyyi ko feneen fudul yàlla kon ñu fekk ci wute yu bari am falam yadabbarul qawl moo ndax nit ñi duñu settantal wax kon yii yëpp ay ayat la yoo xamante ne day soññ ci li nga xamante ni mooy tadabbur kon settantal alxuraan lu mënta ñàkk la kon alxuraan dañ koy jàng di ko nemmiku di ko nafar waaye jàng gi jaamu yàlla la waaye tamit dañ koy settantal ci li muy tettale ndax bépp yiw muy yiw àdduna alaxira mi ngi ci waaye tamit des koy jëfe kon aay bi nga xamante ni moom la ñu dugal tey muy innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu xam ngeen ne aaya bi li muy wax mooy dëgg-dëgg ñen ñooy ñi gëm yàlla waaye dafa am lu ko jiitu parce que aaya yi dañoo am relation li ko jiitu mooy yàlla wax ji wax ni qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxulil imaanu fi qulubikum ba aaya ba jeex aaya bi jiitu aaya bi ñu dugal ñi nga xamante ne ñooy waa baadiye waa kaw gi bi ñu ñëwee ci yonent bi alayhi salaam daal di déclarer seen dugg ci l'islam ba pare woote woon ñoom dañoo am gëm yàlla yonent bi yàlla ni ko addul qaalatil a'raab amanna ñoom nee nañ gëm nañ te dañoo dugg ci l'islam te xamuñu l'islam ak liimaan bokkuñu waaw ngëm yàlla ak li nga dëgg-dëgg ngëm yàlla ak dugg ci l'islam noonu bokkuñu parce que boo duggee ci l'islam am na yeneen yu la war pour nga mën a dëgëral sa gëm mais du ñëw rek yam ci woote woo moo tax yonent bi yàlla ni ko addul qul lam tu'minu déedéet gëmoo leen de waaw dugg ngeen ci l'islam mais ngëm yàlla gi dëgg egseegul ci yéen tabbeekul ci seen xol qaalatil a'raab amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna waaye nag nee leen ñun dugg nañ ci l'islam walamma yadxul imaanu fi qulubikum l'islam nag tabbeegul ci seen xol duggagul ci seeni li nga xamante mooy xol mooy ngëm yàlla kon ñoom dañoo ñëw woote woo ngëm yàlla fekk ñoom dañoo dugg rek ci l'islam yàlla nag ñëw ci beneen aaya bii nii di gën a di leeral na dëgg-dëgg lan mooy ngëm nga xam nekkul ci ay woote woo wala ay folklore wala man déedéet dëgg-dëgg ngëm yàlla mooy lan yàlla mu ne innama buñ ko waxee adaatu xasr la day ndar képp kon ni innama al muminuuna ixwa mooy dëgg mbokkoo mooy way gëm ñoo ay mbokk ku gëm ay mbokkam al mumin jullitay mbokkam al muslim axul muslim al mumin axul mumin kon yàlla mu ni dëgg innamal muminuuna dëgg way gëm ñi boo leen bëggee xam alladina amanu billahi wa rasulihi mooy ñi gëm yàlla ko yonentam gëm yàlla mooy ñi am tawxid ñi wéetal yàlla subhanahu wa taala maytu li nga xamante ne mooy shirk xam nga ñu ba day ñëw rek naan la way gëm dëgg ñi mooy ñi gëm yàlla ko yonentam mais lan mooy gëm yàlla ndax nit ki dina am gëm yàlla
gu wér ba pare di bokkaale borom bi subhanahu wa taala buy waat di waat ci kudul yàlla ndax nit ki dina am gëm yàlla boo xamante ni bu dëggu la ba pare buy ñaan di ñaan keneen kudul yàlla buy yaakaar di yaakaar keneen kudul yàlla ndax nit ki dina am gëm yàlla gu dëggu ci moom ba pare ay mam saar wi di suratul xujuraat la mu tàmbalee muy def safaan wi mooy yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli yéen way gëm ñi bu leen jiitu yàllaa ko yonentam ana ñaat nit tey ñooy jiitu yàllaa ko yonentam nga xamante ni lépp lu ñuy def duñ ci xool la am ci njàlbeen lan la ci yàlla wax ak li ci lislaam addu muy alquran sun déedéet mais ay waxu nit ci lañ koy basé li ñuy tuddee li nga xamante mooy al bidaa yàlla nañ ci yàlla musal kon saar wi li mu tàmbalee lu am solo laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli bu leen jiitu yàllaa ko yonentam bokk na ci jiitu yàllaa ko yonentam mooy def ay bidaa yàlla nañ ci yàlla musal kon innama al muminuna alladina amanu billahi wa rasuli way gëm dëgg ñi mooy ñi nga xamante ni am nañ tawxid di ko jàng di ko nemmiku saa su nekk suba ngoon guddeeg bëccëg wéral ko ci seen bopp maytu li nga xam mooy safaanu te mooy shirk ak bu mënti doon bu mag ak bu ndaw tey nañu xool société yi fi ñu toll ci li nga xamante mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala xaddis wala xaraj boo ci doon wax doo ci jógee kon way gëm dëgg ñi mooy ñu am tawxid di wéetal yàlla maytu safaan wi te mooy shirk bokkaale maytu bidaa ñooñu de yàlla ni ñoom ñooy way dëgg dëggam yi waaye nag su ma lam yartaabu te duñu sikk sàkk ci loolu ñu nekk ngëm la goo xamante ni anduñ ceeg sikk sàkk mukk moo tax bokk na ci shurutu laa ilaha illallah charte yi nga xamante ni laa ilaha illallah ci lay wéree mooy al iman aw sidq al munafi li shakk waaw mooy dëgg goo xamante ni dafa dàqoo li nga xamante ni mooy fen dàqoo li nga xamante ni mooy sikk sàkk am yaqin goo xamante ni dafa dàqoog sikk sàkk ay bi dañ koy tettali ko ci loolu summa lam yartaabu mooy way gëm dëgg ñi duñu sikk sàkk ci dañuy gëm ni dañuy am kóolute ni la ñu nekk mooy dëgg leen lu dul loolu neen la parce que loolu mooy at tasdiqul jazim parce que ngëm yàlla dafa war a nekk lu dogu kon way gëm dëgg ñi mooy ñu gëm yàlla am tawxid maytu shirk nekk ci sunna maytu safaan wi li nga xamante mooy bidaa waaye te loolu ñu nekk duñ ci sikk sàkk mukk duñ ci dengi boo gisee yonent bi sallam doon dénkaan naan abdu alayha bin nawajid na ngeen ko ŋànk ak seen i dëgëj ibnu rajab nee na loolu day tettale ne am na ñoo xamante ne dañuy sikk sàkk wala di dingi dengi ci li nga xamante ne mooy seen diine yal nañ ci yàlla musal kon way gëm dëgg ñi duñu sikk sàkk ci li nga xamante mooy seen gëm duñu sikk sàkk ci tawxid duñ ci maslaa waaw duñ ko jaayee jënd ak leneen innama almuminuna alladina amanu billahi wa rasul summa lam yartaabu waaye nag yemuñ ci loolu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah gis nga fi sabilillah waaw dañuy jihaad tamit ci seen alal ak joxe seen bopp ci li nga xamante mooy yoonu yàlla ci yoonu yàlla lañ wax waxuñu ci yoonu sama réew jëm kanam ak ci yoonu déedéet ak leneen yoonu yàlla moo tax al jihad bi nga xamante ne l'islam reconnaître mooy li takuna kalimatullahi al ulya jihaad bi l'islam reconnaître nga xam ne ku ci dee yaay am attey li nga xamante ne mooy ku dee jihaad shahid mooy ngir jihaad ngir yëkkati baatu laa ilaha illallah du ngir jihaad ngir sama réew avancé ngir jihaad ngir sama réew nangam ngir jihaad ngir sama réew dafa am ay ressources naturelles ngir jihaad déedéet ñu bëri am foofu dañ fi am njuumte kon jihaad bi sharia reconnaître mooy jihaad li takuna kalimatullahi al-ulya ngir yëkkati baatu laa ilaha illallah loolu lu jar a xam la naam kon way gëm dëgg ñi ñoom dañuy financer seen alal ci yoonu yàlla waaye joxe seen bopp tamit inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna wa yuqtalun waaw way gëm dëgg ñi dañoo jaayanteeg borom bi subhanahu wa taala ci joxe seen bakkan waaye tamit ci joxe seen alal ci yoonu yàlla nag fi sabilillah lu jar bàyyi xel la naam kon yàlla mun ulaayika humu saadiquun way dëgg ñi nga xam ñoo dëgg way gëm dëgg yi ñi dëggu boo leen bëggee xam ñoom ñooy ñi yàlla wax subhanahu wa taala fi du ñeneen yàlla nañ yàlla boole ci nga xamante ni ñooy way dëggu ñi wallahu aalam